أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. بوكي جلدي بوكي تعلوي سن بوك سن خريج سن صبي Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen di nuyu di leen ziyaara. mu mel ni tey dañ leen indil téere bi ñuy wax abada buruqun taxta junxi dalaami am wajhu mayyata am rubuucu shamaami. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy taalif ko di ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci wane dayu cofeelam ci moom. mu mel ni dafa toog fii ci Sénégal di jeeneer leer gu mu gis ci suufu lëndëm, ci suufu xiin wu ñuul kukk. mu gis fa ak leer, mu ne leer gi xanaa melax la. ba jikke mu ne déedéet, guddi gu lëndëm gi ànd ak xiin wu ñuul wi, leer gi ma fi seen rafet na rafetaay goo xam ne kawe na kawe goo xam ne ëpp na leeru melax. mu ne ndax leeraayu kanamu jigéen ju rafet bi ñu wax Mayyata moom laa seen. ba jikko mu ne déedéet, leer gi ëpp na loolu. mu ne nag dafa mel ni leer gi ma seen moom ma bawoo boori Makka ca montagne bu ñoo wax Chamaam. montagne boobu nag Imruul Qaysh ibnu Xujuril Kindi taggoon na buur bu ñu wax Mualla ba tudd montagne bi. keroog bi nga xamante ni Munzir ibnu Maa'is Sama dàq na ko wala di ko seet pour rey ko moom Imruul Qaysh, ca la daw làqu ca buur bi ñuy wax Mualla. mu wax ne Mualla mii ma làqu am na doole, am puissance boo xam ne benn buuru jamonoom ñemewoo ko. waaw mu nekk anni iza nazaltu ala al Mualla nazaltu ala al bawaadixi min Chamaam. Chamaam boobu nag mooy montagne bi Alaaji Malick tudd fii. dafa am ñaari bopp moom montagne bi. montagne bu gudd la, boo demee foofu ci ardu Xijaas danga ko fa fekk. ñaari boppi montagne yooyu nag moo tax ñu tuddee ñaari bopp yi doomu Chamaam, ndax bopp montagne bu ne dañ ko tuddee doom. moo tax waykat ba wax ne fa hal nubbitu an axawayni daama ala al ahdaafi illa bnay Chamaami. Alaaji Malik ne kon Chamaam bii ma fi tudd du dara lu dul rek fësal sama cofeel ci yonent bi ak lu taq ci moom. moo tax soo demee ci burdu bu ndee tudd kaadimaat tabaarakallahu yi mel ni moom ci ay barab, lañ ci jublu rek mooy bëgg a feeñal ki ñu sopp te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo dëkke barab yi. moo tax Majnuunu Layla ne amurru ala diyaari diyaari Layla uqabbilu dal jidaara wa dal jidaara wa ma xubbu diyaari shaxafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaara. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy nag lu taq ci yonent bi rek ak lu ko jege sopp na la, bëgg na la. mu mel ni sëriñ bi di ñu wax ne leer googu wuute naag leeru melax, wuute naag leeru jigéen ju rafet. leer gi bu ñëwee adduna bi yépp ci jage. law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu tabqa albariyatu fi dalmaai allahu. leer googu nag lay juñ bi di ko topp, di ko tagg ba téere bi jeex. mu ne ci xazal bi, ndax ni burdu xazalee rek la xazalee. burdu daf ne amin tazakuri jiraanin bi di salaam. Alaaji Malik ne abada buruqun taxta junxi dalaam. abada ndax dafa feeñ buruqun melax, ndax ay melax ñoo feeñ taxta junxi dalaami ci suufu mbaggi ko ki lëndëm yile. li ma fi seen melax la am wala li fi feeñ du melax? lan moo feeñ? wajhu Mayyata, kanamu jigéen ju rafet bi ñoo wax Mayya.
wala loolu feeñul li feeñ kay ci dëgg-dëgg te mu wér wala boog li feeñ rubuu chamaami dëkku montagne boobu ñuy wax chamaan te mooy Medina dafa mel ni dëkk balaa seen taaxi Makka yaak yu Medina yàlla seen waaw yàlla nag fonk na barab bi yonent bi juddo mu di Makka mu ne laa uqsimu bi hada al balad wa anta xillun bi hada al balad kon nag inna rubuuca wér na ni ki dëkk yii nga xam ne moom la yonent bi dëkkoon doon fa dox di fa tëdd di nelaw doon fa dund nee na dëkk yooyu daal bushaarati ñooy sama mbégte boo ma dee waxtaanal ma ci dëkk yooyu wa amaanati ñooy sama kollare di sama sécurité wa rabiu qalbi ñooy sama lolli xol ñooy tax ma bég wahiya te suuf soosu yonent bi dëkkoon xayru chiyaami mooy gën gi suuf dëkkam yooyu ñooy gën gi suuf ak chiyaam mooy ak turab mu ne bi ma xoolee Sénégal sax sori Makka sori Medina nee na ci laa commencé di jooy yu dakkul jooy yoo xam ne bu rongoñ tuuroo rek day soppali ku nekk xeej wala fit wala paaka di jam sama put di ko rendi wa damu rongoñ yi te mooy samay rongoñ jaarin aji daw la wa jaarixu aji jam la man xari sama put sama pottox lum koy jam bi sihaamin ak fit ay fit la koy jam kañ la loolu xew isbaudat ba nga xamee ne sori na rubuuina nee na sama wàlli dëkk ndax rubuuina rubu day firi anha yani anha u biladina bi ma xoolee Sénégal sori Makka ak Medina ne la ci laa commencé jooy nag jooy yu daggul jooy yoo xam ne rongoñ bu tuuroo rek soppaliku di fit di jam sama put kon nag na nga ndànku azili yow mi may yedd defal ndànk defal très attention law xusta ilman bu fekkonte ne am nga xam-xam laq nga xam-xam lam tëlu mi dooma yedd mukk waaye nekk dof nekk ignorant nekk ndond moo tax nga may yedd ndax man bëgguma kenn ku dul yonent bi soppuma kenn ku dul yonent bi ñaqaluma kenn ku dul yonent bi jógaluma kenn ku dul yonent bi mu ne ndax ku baaxe ne yonent bi nga xam ne ku ko bëgg yàlla bëgg la ku ko ñaqal yàlla nga ñaqal hal azlu misli ndax yedd ku mel ni man ci xam la mu bëgg te la mu bëgg bëggulu ndax la mu bëgg la yàlla bëgg ndax yedd ku mel ni man lam yakun nekkul bi xaraamin di lu xaraam kay kon nag bul fekk ku bëgg yonent bi nga koy yedd loolu dafa xaraam bul fekk ku tàntal yonent bi nga koy yedd loolu dafa xaraam bul fekk koy gàmmul yonent bi nga koy yedd loolu dafa xaraam kon nag maa ngi lay xamal ne seytaane rek mooy yedd ko bëgg yonent bi ndax keroog ba yonent bi juddoo dafa wonk ba ñu ko ëmbee dafa wonk wa rannatan ranna iblisun li mawlidihi wa xiina ihbaatihi wallaani warrajami wa hakada ranna aydan xiinama nadalat ummul kitaabi ala xayril wara alxakami kon ñi contre gàmmu ñëpp njabootu iblis la moom ndax iblis dong moo naqarloo juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag man Cheikh Sidi Hadji Malick maa ngi leen di xamal ni yéen ñi may yedd ci gàmmu muutu bi ghaydikum dee leen ak seen mer man yonent bi rek lay tàntal ndax moom rek laa sopp ma aadili law xuzta ilman lam talum hal azlu mithli lam yakun bi xaraami kon mbokk yi ñu tegandi foofu suñu baaraam loolu leen indi leen tey ci waxtaan ci suñu bindu tey seen mbokk seen xarit seen soppi Cheikh Ahmed Tidiane Ndao wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.